yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina muhammad nabiyil amin wa radiyallahu an sahibil khanmiyati wal kanmiyati abil abbasi ahmad dimni muhammad atijani ورضي التام عن شيخنا المعظم وشيخنا المبجل وشيخنا المكبر شيخ محمد المنتخاك أتعالى الله وعمره وبقاءه بجاه رسول الله mbokki jullit yi topp émission bi ñu tuddee sàmm sa koor yaa xam si foo ko mëntu toppee rek waxtu biñ daan ñëw jotatina moo tax bu jotee si mbaaxu yàlla ñu ñëwaat àndataat ak yow comme nuñ faralee di ànd ak yow rek si kàddu gi fi muy tarawe moo xam yaa ngi koy xoolee Daarul Arqam ci moo xam yaa ngi koy xoolee cabinet Tawfekh TV moo xam yaa ngi koy xoolee Foi Libre foo mëntu toog rek di ñu siifur ñu ngi lay fekk fa nga toog di la wax salaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di la ñaanal yàlla nuyoo bi jàmm ji mu làmboo ak yërmande ji mu làmboo ak barke bi mu làmboo yan na ko yàlla sotti sa jëmm ji tedd joojale ñi ngi sàkku ñaan te di sàkku nga ñaanal ñu yàlla tawfiq ak taysir barke yonent Yàlla Muhammad kaddu gaa ngi jugee si Daarul Arqam ibnu Abil Arqam bi kawlaqa tawra naw bi yoofin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina kussala li an koka min ban koka jaa xadimukum yu wali lakal asfara wa atala yaa ngi koy ànd ak ki nga laan ko ànd ak en même temps yaa ngi koy ànd ak moom heure bi nga laan ko ànd ak moom si mbaaxu yàlla su ko defee ba tey rek waxtaan bi du deñ si wàllu koor
en même temps du dañ si lu aju si koor tey nag dañu bëgg a dikk ak yow amaana yaa ngi dégg koor yaa ngi dégg shahru ramadan yaa ngi dégg naan yàlla da ko farataal si yéen comme nuñ ko farataalee suñu njëkk ñi en même temps yaa ngi dégg ne alquran si koor lañ ko wàccee en même temps yaa ngi dégg ñu ne waa bani israila la yàlla farataale si ñoom koor léegi nag tey dama bëgg dikk ak yow ban koor moo doon kooru bani israil ak ñoom naka lañ laan kooree ak lan moo waral shahru ramadan ak lan moo waral baatab shahru ak alquran ñaata fan si weeru koor la ko yàlla wàccee ak naka la ko wàccee ak fan la ko njëkk a wàccee bu si xajee rek ñi def ko si bu si xaj li si xaj rek ñi def ko si incha allahu taala su ko defee buñ dikkaatee ànd ak yow la desoon mel na ni miin nga si làmmañu borom xam-xam yi miin nga si làmmañu jàngalekat yi ñu naan yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mel na ni miin nga si làmmañu borom xam-xam yëpp ak làmmañu jàngalekat yi ñu naan yéen ñi nga xam ne gore moo tax weddiwu leen yàlla farataal na si yéen koor kem num ko farataalee sañu njëkk ña ñu njëkk ñi ñooy ñan ñoo nekk banu Israil ñu njëkk ñi ñooy ñan mooy ahlu nasara ñu njëkk ñi ñooy ñan mooy ahlu yahud léegi dina la jaaxal pourquoi ñun bokkuñoo yahuti diina en même temps bokkuñoo yahuti atte lu tax yàlla farataal si ñoom koor tax ñun tam mu farataal si ñun koor waaye buñ la waxee koor gu yahuti en même temps wax la suñ koor yi da nga xam ne ñaar ñii bokkuñu dara yahut bu njëkk dañ laan koor si jamono chita mooy faslu chita mooy jamono sedd nga xam ne day nekk juróom-ñeent fukki fan yu tegal benn wala ñu oor si faslu sayfi mooy jamono tàngoor nga xam ne moom tam day nekk juróom-ñeent fukki fan ak benn ñi jàng astronomie ñeenti sayfu moo am dafa am faslu sayfi ak faslu chita ak faslu xarif ak faslu rabia ñeenti faslu yi faslu bu nekk rek juróom-ñeent fukki fan la ak benn soo ko boolee moo lay jox fukki weer yu tegal ñaari weer après nga am benn at léegi yàlla daan leen orloo ñoom nasaraani si faslu chita nga xam ne booba dafay sedd wala mu orloo leen si faslu sayfi nga xam ne dafay tàng yahuti biñ tàmbalee di or léeg-léeg weeru koor ñëw si faslu sayfi wala mu ñëw si faslu chita bu ñëwee si faslu sayfi tàngoor bi sonnal leen lool bu ñëwee faslu chita sedde bi sonnal leen lool seen borom xam-xam yi dajee seen njiiti dajee seen kàngaame dajee pour nga déggee seen borom xam-xam al ilmu huwa al imam amaana buñ amatoon borom xam-xam buñ amatoon ay njiit amaana mën nañ ñoo def loo xam ne yàlla diggu leen ko si la borom xam ne def benn congrès maanaam def benn assemblée générale ne daal dañoo gis ne weeru koor bi fiñ koy ooree léeg-léeg dafay tàng te daf ñuy lor léeg-léeg dafay sedd te daf ñuy lor léegi ñi bëggoon waxtaan ñi bëggoon koo toxal si faslu xariif wala faslu rabian faslu xariif mooy jamono nawet nga xam ne yàlla ji dafay taw léeg-léeg mu tàng léeg-léeg mu sedd kooku moom tàngoor bi du la lor sedd bi du la lor wala ñu bëgg fi si faslu rabian mooy jamono lolli moom tam léeg-léeg mu tàng léeg-léeg mu sedd parce que dafay tombé rek nawet bi jeex rek nga xam ne tàngoor du ñëwagut en même temps sedd bi ñëwagut ñi ne daal nañ ko def si ñaari sayfi moo gën ñi dëppoo di ko def si faslu rabia nga xam ne mooy day nekk jamonoog lool li léegi nag li leen yàlla waxoon ne or leen ko si faslu chita wala ngeen ko si faslu sayfi ñoom ñu toxal ko moo waral yàlla ne leen comme 30 jours ngeen loon or léegi def leen ko 40 jours kon gis nga ne banu Israël léegi ñi ngi or 40 jours te ñun ñi ngi or fanweeri fan
kon ñaari ba tey am na différence ñi dem ba si kanam am benn buur seen buur bi am feebaru gémmañ maanaam mu am feebar si gémmañ gi mu ne yàlla bu ko wéralee feebaram bii si weeru koor bi wala su wéralee feebaram bii dina si yokk beneen semaine kon léegi moo war a nekk 37 jours léegi nag bi yàlla wéralee feebaram bi mu yokk si semaine léegi ñoom seen weeru koor nekk 37 jours kon nga déggee si ne léegi ñetti fan moo ko manqué 40 jours léegi ba buur boobu jàllee am beneen buur bu ñëw moom tegaa si yeneen ñetti fan léegi or gi nekk 50 jours te kon ñun ñu ngi or 30 jours wala ñu or ñaar fukki fan ak juróom-ñett maanaam 29 jours kon gis nga ne dëgg la kutiba aleykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum am na différence maanaam yaakaar na jàng tubaab ñooy wax naan rendre à César ce qui appartient à César et à Dieu ce qui appartient à Dieu maanaam li Insa moom Insa moo ko moom en même temps li yàlla moom yàlla moo ko moom léegi nag comme li Insa moom Insa ko moom li yàlla moom yàllaa ko moom kon lu yonent yàlla Muhammad moom kon Muhammad moo ko moom te sawru Ramadan Muhammad ko moom léegi nag li ñoom Insa moom Insa ko moom moo tax mu nekk juróom fukki fan kon gis nga ne ñoom seenu or ak ñin sunu or am na différence parce que ñoom ñu ngi or 50 jours en même temps ñin ñu ngi or fanweeri fan maanaam 30 jours léegi lu waral yàlla tuddee ko shahru Ramadan maanaam baata bi shahru mooy lan xam nga fukki weer ak i ñaar moo am si maanaam si wàllu xamariya fi mu tàmbalee mooy muharram gannaaw muharram safar moo si topp gannaaw safar rabiul awwal rabiul saani jumaadul ula jumaadu saani rajab shaaban sawal solqida après solhijja après dégg nga fukk ak benn laa lim yaakaar naa maanaam muharram safar après rabiul awwal rabiul saani jamaadu saani après rajab shaaban après ramadan après sawal après solqida après solhijja fukki weer yi ak ñaar moo am si samsiya bu dee si xamariya bu dee weer xamariya nga xam ne julliti si lañ sukkandiku moom muharram la tàmbalee bu dee nag samsiya nga xam ne tubaab bi si lañ sukkandiku moom mu ngi tàmbalee janvier nga xam ne moo jeex léegi ñu nekk si deuxième weer tey tolloog ñaar fukki fan ak i benn léegi lu tax ñu tuddee shahr lu tax maanaam ñiy wax weer yonent bi ne ñu nekkoon nañ ummatun ummiyatun maanaam dañ nekkoon benn xeet boo xam ne ummiya lañ ummiya mooy koo xam ne mënul bind mënul jàng mooy lu tubaab di wax dégg nga analphabète yaakaar naa loolu tuddee analphabète mooy koo xam ne xamul dara moom bi mu juddoo ba tey amul lu jàng am na différence nag ak l'ignorance maanaam l'ignorance mooy ko xam te xam-xam bi du ko jëriñ dara analphabète mooy koo xam ne maanaam moom xamul dara yonent bi ne ñun nekkoon nañ di analphabète maanaam xel lañ boo xam ne duñu bind duñu calcul ñun daal dañuy toog rek bu ñu toogee rek ba weer bi jeex ñu ne weer jeex na léegi lu tax ñu tuddee ko as-sughra mooy lim siw maanaam weer bi buy génn ñu ne weer bi mu ngi génn siw googu mu siw moo tax ñu tuddee ko as-sughra wala maanaam as-sughra mooy al bayaat lan mooy bayaat mooy nga xam ne bu génnee ñëpp koy gis ñëpp koy xool moo tax ñu tuddee ko dégg nga al bayaat léegi day gis ne comme ñoom seenu woor bi ak ñin seenu or bi am na différence léegi lu tax ñu boolee shahru Ramadan maanaam mu nekk daaf ñi jàng naxu maanaam lu tax ñi lënkale ko ñoom ñaar maanaam ñi am rapport ñoom ñaar pourquoi shahru ak Ramadan am rapport ñoom ñaar am na ñu ne shahru Ramadan tur la si turi borom bi subhanahu wa taala maanaam boo toppee juróom-ñeent fukki turi yàlla yi ak juróom-ñeent shahru Ramadan dégg nga da ngay gis ne tur la fa comme ni ñoo waxee ne rajab shahrullahi al asam noonu la ñu waxee shahru
Ramadan léegi nag lan moo fa indi baatab Ramadan nga xam ne ñëpp mi nañ ko shahru Ramadan weeru koor pourquoi lan mooy Ramadan lu tax ñu jël shahru après ñi dégg nga boole ko ak Ramadan ñi ne weeru koor dafay lakk bakkaar comme ni safara di lakkee mat baatab Ramadan mooy aramdu buy firi lakk comme ni nga xamee ne beeñ ak i doj bu ko jant bi jamee dañu capté tàngooru jant bi moo tax boo jëlee sa loxo teg ko si beeñ mu tàng boo jëlee sa loxo teg ko si doj mu tàng parce que beeñ bi ak jant bi arrêté nañ tàngooru jant bi comme ni nga xamee ne xol dafay arrêté ki nga xam ne moo nekk di waare comme jàngale bi may jàngale nii sa xol di ko arrêté en même temps xalaat bi ngay xalaat yàlla sa xol di ko arrêté léegi sa xol nu mu koy arrêté Ramadan di ko lakk ba nga mujj boo daan def jikko ju bon léegi nga bàyyi ko di def jikko ju baax lan moo ko waral mooy waar nañ la ba léegi lañ laan la waaree sa xel arrêté na ko bi mu ko arrêté mu sax sa xel léegi ëllëg soo bëgg a def lu bon da nga naan man de suivaroon naa Kabina Tawfekh TV man de suivaroon naa Voix Libre man de suivaroon naa Daarul Arqam émission bu ñu tuddee sàmm sa koor waaye déggoon naa Mouhamed ka mu ne nangam ak nangam surian daf koy tere léegi nag sa xol bi capté bi mu ko capté moo tax léegi foo dem rek mu taxaw sa kanam léegi nag xel ak xol ak xalaat ni muy capté ak i waare noonu nga gis te itam weeru koor noonu lay capté dégg nga bàkkaar yi di lakk bàkkaar yi ba nga mujj dootoo diseeti benn dégg nga ba nga mujj dootoo diseeti benn bàkkaar kon da nga gis ne weeru koor boobu noonu nga xam ne day lakk bàkkaar di lakk bàkkaar ba nga xamante ni yow dootoo deseeti benn bàkkaar yonent bi ne innal quluba taqsu min al hararati al mawisati wal fikrati fi amri al aqirati kama yaqusu ar ramlu wal hijara min hari shamsi maanaam comme ni nga xamee ne jant bi nam koy lakkee kem li ma la wax noonu lay weeru koor di lakkee bàmmeel yonent Xalil ne maqasatun min ar ramdi wa hiya matarun yaati fi l xarifi fa summiya haasha shahru Ramadan li annahu yaxsilu l abdan min al atham xaslan wa yutiru l quluba tadhira mu ne baatab weeru koor Ramadan mu ngi tukki si baatab ramdu lan mooy ramdu mooy taw la boo xam ne dafay dikk waxtu nawet alxarif bi ma la wax léegi ramdu taw la buy dikk si waxtu nawet léegi nag moo tax comme ramdu taw la buy dikk waxtu nawet te yàlla ji bu tawee gàncax gi sax yàlla ji bu tawee sa gàncax màgg léegi nag weeru koor bu ñëwee sa yiw yi dafay màgg sa jëf ju baax ji dafay màgg sa wax ju baax ji dafay màgg sa effort yu baax yi dafay màgg mais nag sa bakkaar yi daf koy fay en même temps sa wax ju bon ji daf koy fay comme ni xam ne taw dafay saxal gàncax weeru koor dafay saxal lu baax moo tax ñu tuddee baatab ramdu ñu jëlee ko si ramdu dal di ko tuddee li nga xam ne moo nekk Ramadan en même temps weeru koor day raxas jëmm comme saabu nu muy raxasee jëmm ju tilim en même temps weeru koor day raxas xol maanaam day tax sa xol sell en même temps day tax sa xol laab en même temps day tax sa xol bëgg borom bi subhanahu wa taala te yawmun laa yanfau maalu wala banuuna ila man atallaha bi qalbin salim bis la boo xam ne xol bis la boo xam ne dégg nga bis la boo xam ne maanaam xalaat du fa jëriñ dara bis la boo xam ne maanaam xol bu sell moo fay jëriñ dara foofan la mooy yowmal qiyaam te naka la te weeru koor itam loolu lay defal moo tax yàlla ne inna ansalnaahu mubarakatan wala fii laylin mubarakatan maanaam ma jël weeru koor wàccee fa guddi gu màgg guddi gi mooy ban moo nekk laylatul qadri incha allahu taala boo toppee sàmm sa koor dina ñëw si kanam incha allahu taala wa qur'anan
faraqnaahu li taqrahu ala naasi ala muksin wa nasalnaahu tansila buur a ngi naan ma jël weeru koor wàccee fa alquran mais nag ma def ko xarnan ma def ko xarnan suma xarnan ma def ko suwaran suma sawaran ma def ko hisban suma hisban pourquoi ma jël alquran wàccee ko si weeru koor ba mu jeex si baytul izzati si ñaar fukki fan ak ñeent la yàlla wàccee alquran lépp si baytul izzati ku te kooku waxtu weeru koor la bi mu ko wàccee si baytul izzati léegi nag mu koy farafànce lu xew mu wàccee dara lu xew mu wàccee dara ba mat ñaar fukki at ak ñett fukk ak ñett makkatul mukarrama fukk madinatul munawara yàlla ni mu wàccee alquran si weeru koor téere yëpp noonu la ko wàccee si weeru koor tawreeta yàlla nga ko wàccee si weeru koor injil yàlla nga ko wàccee si weeru koor zabur yàlla nga ko wàccee si weeru koor en même temps alquran bi mu tudd léegi yàlla mu ngi ko wàccee si weeru koor téere ibrahima ba yàlla nga ko wàccee ñetti fan si weeru koor téere Muusa ba yàlla nga ko wàccee juróom benn fan si weeru koor téere Insa ba yàlla nga ko wàccee fukki fan ak ñetti si weeru koor Sabuur bu Daawuda yàlla nga ko wàccee fukki fan ak juróom ñetti si weeru koor alquranul karim yàlla wàccee ko ñaar fukki fan ak ñeent si weeru koor alquran boobu yàlla wàccee ko mu ñëw di la leeralal li araam mu ne lii moo araam lii moo dagan lii lañ sib lii sibuñ ko loolu lan moo ko waral mooy dafa bëgg ëllëg soo taxawee amaamallaahi doo gàccewu si kanam yàlla ëllëg soo taxawee amaamallaahi ba yàlla ne al yawma naxtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaamaluun bis bi nga xam ne yàlla day kaste sa làmmañ du ko waxloo lan lay waxloo loxo yi lay waxloo lan lay waxloo tànk yi lay waxloo su boobaa nga am noo def ak borom bi subhaanahu wa taala kon da ngay gis ne bu la lëntoon pourquoi ndax weeru koor ak gaa yu njëkk ya ak seen weeru koor ñoo bokk mujj na la leer en même temps baat ak weeru koor fan la jugee mujj na la leer en même temps lu tax ñuy tuddee Ramadan baat ak Ramadan mujj na la leer incha allahu taala yow mi nga xam ne yaa topp émission bii di sàmm sa koor xam naa du ñu guddal dañu gàttal foofu rek su ko defee ñu ñëw mubasharatan si dégg nga naafaleeg tay bi naafaleeg tay bi juróom benn rakka la rakka bu si nekk da ngay jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon maanaam juróom benn rakk 6 rakka lay nekk rakka bu si nekk nga jàng kaafiruuna ñetti yoon boo amee benn rakka amaat beneen toog taaya amaat yeneen ñaar toog taaya sëlmal amaat yeneen ñaar toog taaya sëlmal amaat yeneen ñaar toog taaya sëlmal heure dog bi heure bu mu nekkoon démb la nekk tey mooy dégg nga juróom maanaam 7 heures yu tegal fukki minute ak i ñett wala fukki minute ak i ñaar ba tey heure dégg nga xëdd bi mu ngi tàmbali 6h30 wala 6h03 war a yem 6h24 en même temps 6h31 moo nekk waxtu julli bi kon bi ka wala ka tawra naw bi yoofin wa maratan bi baari sa daaral fasiqina kussala li an kooka min ban kooka jaa qadimukum yuwalaka al asfara wa huwa atala wa salaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfiq ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la
tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne